الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعل يوم التوسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه سوي الوفاق، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد فهذا اليوم يوم مبارك لنا فيه شيء فيه لم نشارك. أحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه سلامه جميع مقتفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفرق رتق. ومن شكر الله تبارك وتعالى فإنه يصفر بكل ما من الخير يصطفيه. اطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيره. وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة الأشياء، فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان. وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، إن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاهز القزوات المردية. صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه سوي الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen sama bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, moo leen di nuyu te di leen siyaar bu rafet bu ànd ak yar ak teggin, te di leen gërëm te di leen sant te di leen ñaanal te ñaan yàlla sunu ñëpp nu ànd ma sant yàlla suñu borom sant gu dëggul suñu xol ci lii mu nu may nu fekke ko, may nu wér nu jëfe ko. yàlla na gërëm jëf ci te nangu ko. mu weeru koor ni ngeen ko dundale ci dëkk bi ak ci tund ak ci réew mi yëpp, ñiy jëf ak ñiy waaraate ak ñiy dànk ak a dénkaane ak a yeesal nit ñi ñëpp yàlla na ba yàlla boole gërëm ñëpp. ndax borom xam-xam yi nëpp luwuñu, ñu ngi ci rajo yi, ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci conférence yi, fu ne ñu ngi fay wax lu baax te lépp bañ ko réer rek a tax. kon nag ñoom ñu koy wax ak ñu koy déglu ak ñu koy jëfe ñëpp yàlla na yàlla boole fay leen ngeen ci pay ak mboolem jullit yi. maa ngi leen di gërëm it ci seen wàllu diine ci dëkk bi, ndax seetlu naa dëkk bi diine ji mi ngi dox ci lu teg suñu bët te am ci yaakaar. kon nag loolu rek waaye na ngeen ko jëme kanam, ndax diine rek mooy defar adduna mooy defar àllaaxira. te dëkk bi rëyagul te seet naa ne
lu ma juróom-ñetti jàkkaa ngi fi lu bokk te Touba Ruf mu juróom-yent te yëpp alxuraan lañ ko naafila ba weeru koor bi jeex loolu nag doy na sant yàlla yàlla ko yàlla jëme kanam ba mu junniy jàkk ndax borom dëkk bi yewee na ko ki ka fi dal yewee na ko te sëñ Tuubaa lépp mu lay yokk kon nag yokk sëñ Tuubaa googu ci diine ci lislaam ci jub yàlla na ci tëbb mboolam Cheikh Awa Balla ba kenn bañ leen ca raw ci àdduna ak àllaaxira kon loolu gërëm naa leen ci lool li ko waaye nag bu weeru koor bi jeexee seen diine jooju na ngeen ko saxal te wéyal ko te wéral ko ndax loolu weeru koor di firi ci juddit ba mu ne yaa ayyuhaa llaziina kutiba alaykumu siyaam kamaa kutiba alal laziina min qablikum lam ca teg rek ci am solo la'allakum tattaquun di rek moo ci am solo kon nag loolu nañ fas yéene mu wéy ci xol yi ci waxin yi ci jëfin yi nga xam ne gën a baax nekkul ci lenn ci dul gën a sax ci def lu baax rek ku la gën a sax ci def lu baax rek moo la gën waaye nekkul ci sant nekkul ci rëy bu ni Ceerno Mbàkke nekkul ci aw ndey ak bàyyi nekkul ci dara sax ci def lu baax rek ak bàyyi lu bon ci les di gënaati kon nag yàlla na yàlla ba sax ci lu baax gërëm naa di ci bu baax di gërëm góor yi di gërëm jigéen ñi teraanga yi ngeen di leblente ci koor gi di terlente kenn ku ne loo mën nga di ko leele yàlla na ko yàlla nangu te gërëm ko yàlla na yàlla barkeel seen wërsëg ba lépp lu ngeen bëgg a def ci lu baax mu xacc ci ñi teew ak ñi ci àll bi ak ñi dimb ak ñi liggéey di yët seen wayjur ñëpp maa ngi leen di gërëm ñuy liggéey di tere seen wayjur na nga xam ne defaluñ ko seen wayjur man mi luñ ko defal ndax dëkk bi ku fi ne la war a am bu mu amoon tama man ko na ma ko war a mane maa war a yor ñëpp maa war a teel ñëpp kon lu fi waay defal nit rek man ne man ko defal ñii liggéey di indi ak ñi fi toog liggéey ak ñi toog di déggal seen wayjur ak leen dimbale yàlla na leen yàlla gërëm njaboot gépp yàlla na ci yàlla def barke ba lépp lu ngeen yéen ci lu baax ñu mën ko ñu toog kéeg ñu toog ñëpp yàlla na yàlla sotti ay xéwal yu ànd ak jàmm ba kenn dootu soxlaa dem fenn yomb na yàlla loolu yàlla na ko yàlla def te bu loola amee yàlla na yàlla xiir ci nu jaamoo ko jaamu gum gërëm te dëppoog alxuraan dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen fàttali li nu war a jàpp te war ko fonk te war cee way te jur nu ci yar nu ci tàggat nu ci bàyyi nu ci loola ba defe na noo ngi ci loola loolu ëpp naa soppi dara jëlu soppi ko muy jaamu yàlla ak liggéey rek borom dëkk bi ku ko xam ci loolu nga ko xamoon moom doon jëf ci cëram di ko wax ci làmmiñu ba di ko digle ci làmmiñam di ko jëf ñëpp di ko gis ba loolu sax ci dëkk bi kon nag bu nu wanee gannaaw loolu dara soppi ko ci kon du ñuy gor du ñuy jullit te loolu dara jël ko kon nag lam fas yéene li mu fi jiwoon ba mu sax mu jëmbat ko fi bàyyi ko fi di ko ay bu ca dara róor nañ ci teg suñu jom ci diine ji ci taalibe gi ci nangoo liggéey gi ci jub gi ci njaambur gi ci ngor gi ndax loolu rek la fi nekk woon kon nag bu ci dara soppiku loolay dénk sama bopp leen ko dénk yéen ñëpp gannaaw ba leen sant le gërëm leen di leen xam ne nag bëgg naa nu ñëpp it nu gën a takkuwaat te gën a way ci jaamu yàlla ak liggéey rawe na ci nag wàllu liggéey bi bëgg naa ñëpp soppiku ci liggéey te xam ne adduna ñëpp wax du ko defar ñëpp liggéey rek ko koy defar ak bañ yàq kon nag ñëpp foog soppiku ci liggéey liggéey yu tool yi jot na bu ko kenn ëppale sa bopp bu ko kenn weesale sa bopp maga ndaw góor jigéen na ñëpp tukki dem ci tool yi liggéey ñi ne ci ataax yi liggéey ñëpp yi liggéey te jubal liggéey bi te sellal ko ba mën koo jaamu yàlla ba boo ko jaamoo yàlla yàlla na nga ko gërëm la ci waaye wërsëgu léwul amul njariñ tey amul njariñ ëllëg ndax loo ci def jëme ko yàlla it mën laa nax yàlla nit ñi mën nañu ca gërëm mën nañu ca sant waaye yàlla mi settee moom te xam lépp la sell rek kay àgg fa moom te la sell rek lay fay te benn liggéey bu gën a sellu mbay gën ko wér amul gën koo barkeel it amul ndax mboolem su borom Daaru Muxti ne wërsëg yëpp téeméeri xaaj la ko seen borom def waaye juróom-ñeent fukki bi juróom-ñeent yëpp ci mbay la ko def benn bi rek la tas mooy xaral yi ci des ak pexe yi ci des yëpp kon nag mbay ëpp naa woyofal te loolu li mu koy firee mboolem lu ñii lu ci waay appaati sama borom dara ca kaw ba ci suuf ba àdduna daj lu mu ca mën a doon appaati gi jëmul ci dundee lu su bayul kenn mënta am dara ba dundee lu su bayul dañ koy béy fii wala ñu béyee ko fenn rek te buñ ko béyee te béyu ko da nga ko jëndi te ko béy kon nag na ngeen fonk mbay mi te fullaal ko te faydaal ko te xam ne naaju dara naajoo ci kanam mata dow waaye bii naaj du wàññi kenn dara gor su nangoo liggéey te yàq nit ku ne fekkoon nga daal ci digg naaj ba dee ci te nekk ci la nga war nekk ci jaam yàlla ngor xàndaar bu la ma ci war wàcc waaye ñàkk jom gi nañ ko bàyyi te dem ci tool yi liggéey yi ñëpp nag laa ko génn ci sama bopp laa ko tàmbale génnewuma ci kenn ak doom yi mu jur maytuma kenn tukkeeti waxtu liggéey te liggéey bi daanuwul du doom ji mu jur maytuma ko kenn ndax ñu ngi dab yi liggéey rek la ñu yóbbu foofee te seen morom gor lañ ay taalibe lu ñuy jaam dañuy liggéey
te koo xam ne laa yaakaar adduna ak laaxat fu mu mën a nekk xelam ak ci yow bu liggéeyee boo fa demee mu jox boo fa doon mu yónnee lu ko kooku jërtu da buy daanaka te loolu boo ko tàmmee da nga mujj defee ni ñoo la yor te kenn mënta yor kenn ku du yàlla di day wakkeelu ci yàlla te fas jom tey liggéey di jëriñoo di nuyu ñoo xam lu ko ci waay dolli mu xam ne moo ko ci teew ba kanam waaye ne ñëpp futi ku liggéey moom la digal ñëpp gannaaw loolu sëriñ bii nu jaayantal muy sëriñ Touba yoonam wii da moo ko tëral boppam te kenn mënu ko soppi ku ci bëgg a jar ñun ci tëre képp nga ci aw yooyu boo ko wul doo ci mën a jar ba mu ne Touba di habdin muridin saadixin lahumo ci sart la ko teg bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati faw sëñ bi dali gën a sopp nga liggéeyal ko laa xam attana ko sa bopp nga sopp ko mu gën la sa bopp gën la sa alal gën la sa gën la sa baay gën la say doom ngay liggéey di ko jox te yàlla tax loolu mooy tax doonu murid nan dellu ci loolee tey ngeen xam ne ñii di kër Cheikh Awa Balla sunu sas dafa tuutul ndax kër Cheikh Awa Balla njàmbaar gu toll li mu def ci lu baax ñu ko bëgg a wuutu am na ñu sas te sas woowee mu booy dara jël ko ci nun te waxuma booy boppam gi rek waaye yeneen sax da ci dolli ko ndax tey jii kër Cheikh Awa Balla man de maa ngi fas yéene tey ñaan lépp lu ñu def ci kër Sëñ Tuubaa bu ñu ci kenn man lépp lu ñuy def ci kër Sëñ Ibra Faty bu ñu ci kenn man kër Cheikh Awa Balla noo ko yor suñu bopp moom bu daanoon nooy am ga ci nooy torox kon nag yetti sas yooyu bu nekkee fi suñu kanam waru na aatndiku waru na noppal waru na ñàkk jom nañ ci def suñu itti tey ngeen xam ne diine lislaam jëf lees ciy bokke dees ci bokke wax lëf boo ci bokkee da nga dalay jaral sa lépp jaral sa bakkan jaral sa alal jaral sa der jaral sa ñaq ba ñëpp xam ne ba yàlla xam ne yow mi li nga wax dëgg la ci yow mooy tax nga mën caa bokk waaye Cheikh Awa Balla kese rek li du tax a dem de ndax Cheikh Awa Balla baa xam ko doo ko jëf de te dul ba am ko te wan nañu yoon ma teg nañ ci tàggat nañ ci bàyyi nañ ci ku wàcc yaa wàcc waaye moom wàccoon nag moom kon nag lam nu yara woon digal nu ko nañ ca dellu te way ca te li ci suñu yoon bancaane wala fi ne du man jaal bokkuma caa ko gën kon nag adduna bu baaxee bu bane suñu yoon adduna nii mel képp la mes ni mel mos ci baax benn yoon am na ku doon wax Seexul Xadim suñu sëriñ bi tedd ba ne ko ba adduna yi baax sëñ Tuubaa ne ko ëllëg ne ko adduna kañ la baaxoon ba ñuy rey yonent yi mu ne ko addeet mu ne ko booba leer baaxu fi tuddootu baax mukk kon mos ta baax ñi bëgg a baax rek kay baax wax naa leen ko fi ay yoon suñu borom yónni ni 300 yonent ak fukk ak ñett jox leen di téere ñu dajal gox adduna yëpp fu ne ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki xaatibu nabi ni Muhammad sallam mu wàcc ci moom téere boo xam ne ëmb na téere yooyu la ñu waxoon lépp te beneen téere bu dëgg dootu wàcc bu jóge ci yàlla mukk mu nekk fi te kenn du ko soppi kenn du ko toxal kenn du ko dindi te ki gëm ci lañ ko atti ki wedd ci lañ ko atti ku nangu ci lañ atti ku gàntu ci lañ atti kon téere boobu nañ ko sukkandikoo te téere boobu bàyyul wàllu àdduna dara bàyyul wàllu àlaaxira dara kon nag nañ sax ci téere boobu te dégg ay ndigalam te fas ko yéen a jëfe jàngi taraar baax na lool waaye fexe xam li mu wax te fas ko yéen a jëfe moo gën lépp am na ku baax ku ma nettali di sama waajur di sëñ Bass Anta Ñaŋ mais borom dara am na koo xam ne dafa jébal si woon def ko man alxuraan di def borom bu daaru tëddee mu dikk li wër ne bi di tare alxuraan ba balaa fajar mu wàcc kaamil ba def ko diir bu yàgg am bi tàngoor mu di jàpp ku mu la dikk si borom daaru daal di sukk daal dina gërëm na ko naa bëgg daal wax ma yow nu gën a gaaw ci dem ci yàlla mu ne ko dem jaamu ji yàlla ni sa morom te liggéey te bàyyi sa ngal-ngal ji alxuraan boo ko jàngi fi yàlla dégg te moom ki déggu yàlla gi képp ci am njëriñ ñu jàng si déggu ko dama liggéey te jaamu ji yàlla ñi ñuy jaamu yàlla te bàyyi coow li loolee mooy dëgg nan jaamu yàlla ci suñu xol yi ak suñu cër yi ak suñu xel ak suñu tamit dëgg ci ñun jaamu yàlla jarul njistal jarul ndéggatal yàlla dégg na lépp kon dindi lool ci suñu xel te wàññi pomi nañ ko wàññi ci ñëpp te yar njaboot gi te génn leen ci caaxaan yi sama bokk jigéen ñi it maa ngi dinaa ñëw ci yéen da ngeen wàññeen ko col gu bon gi ak melo yu bon yi ak boppi neen yi te xam ne defu leen ko kenn seen bopp képp kenn koy def te ñëpp ngi wax kenn mënu ci dara sëñ si wax nañ ba sonn waaraakaat wax nañ ba sonn kenn mënu ci dara waaye na ngeen xam ne bis dana ñëw boo xam ne kenn ku ne da nga rëcc loo ko doon defee ndax jigéen ji def bopp neen waxuma laa yaramu neen bu dekkee ci bàmmeelam jëm fa ñuy feeñ ca jaam yi malayka dañu jikki jàpp ci kawar gi sànni mu daanu ñu dikki jàpp ci sànni mu daanu nan lañ ko yóbboo ñaan ñu jàpp ci kawar gi di leen diri ci dagg ba ñu àgg fa ñu feeñ ci loolu bëgg àdduna jëru ko ragal leen yàlla suñu borom ragal leen yàlla suñu borom yéen tayoor yi ñëwit na ngeen xam loolu am ngeen ci bàkkaar ndax képp ku la ñëw la ñoo ko bon di def yaramu leen ci biir nit ñi
nga ànd ci ak moom lu mu ci am ci bakkat danga ko ci am ku la ñaaw loolu baax ñaawal ko ku la ñaaw loolu bon nga lànk waaye na ngeen wàññeeku ko col gu bon gi te noonu ko tàmbalee suñu biir kër nun sëriñ si ñuy tuddee sëriñ noonu du ñuy sëriñ doomi sëriñ rek la suñu way jëru sëriñ waaye noonu doomi sëriñ képp la matunu dara man ku ne xam daal Cheikh Awa Balla ma gën kon nag dama bëgg nu dellu ci loolu yi te yar gone yi lu waay di tere ak digle da koy tàmbalee ci biir njabootam waaye boo demee ci kër sëriñ bi jigéen jëloo romb def bopp neen jigéen jëloo dem def saat neen xar bu mën ci gannaaw xar ko ci kanam loolu tey dikk ci kër sëriñ bi kii siyaare si bu dikkee gis ko bu demee du ko mën a aaye këram bu sëriñ sépp taxawee mu dañ bu ñu ko tàmbalee suñu doom yi jur ak suñu soxna yi denc te jëmbati fa la dana dañ bu demee ci kër yi dañ fépp liggéey bi bu sëriñ sépp futi ko dul ànd dem ci àll bi liggéey ni suñu bàyyi ak suñu maam yi doon def lépp ñëpp dañu liggéey li ci ëpp lépp ci noonu la man wala boog man boog ci man la man ndax Cheikh Awa Balla juróom-ñetti fukki at yu manqué yar la dund fii waaye ba ci at mi fu mu jëm li muy tëdd bu tawee di bi set morom la ak wétiram ba jëm ci tool yi Darou mi nag bi seen gor 1970 yëggul man mi di taw kelo fees la na fa ab gàtt ci sama loxo ab yar mëntu weesu loolu bañ koy gor ba digg ba si maam fa taalibe ba nekk ci Darou waa andi fa gàtt ñu ne ca gor fekk may dikk di topp loolu nañ leen toog a daañ man Ibra Diop demal jëli maam Ibba Ndaw ci tool yi mu dikk fees gàtt sa ñu jëli Ibba Ndaw ma yow gàtt naa di liggéey ngeen di ko jël demal fees ko yow Thierno maa ngi Ibra Diop ba ko fees togg ko nit ñi añoo ko kon man bu ma ko diitee dama góorewul rek bu ma ko diitee dama góorewul rek nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla nan dem liggéeyi te jaamu Yàlla yooyu taje lu bari bari day tas rek fanaane soo ba asfaan nga dem bu ëllëg nga dem fenn topp ku topp doo jaamu Yàlla doo liggéey te jaamu Yàlla liggéey képp jariñ la kon nag na ñëpp dem ci tool yi loolu laa leen digal gannaaw loolu tool àllarba yi digal naa ko ñëpp waa dëkk bi ci laa ko tàmbali bëgg naa tool bi yees ba mel na meloon ndax la fa ngi ne bëgg daal loo xam ne yéen a ko waxal seen bopp yéen ne woon yéen wolof yéen ne woon jege pees tox njëkk yàpp yéen ne woon ko waxoon yéen ne woon jege pees tox si njëkk yàpp yéen ne woon njëkk ci mbax sab gen mu jibbati yàlla du ko teg kenn nitu koy teg boppam te loolu ngi ne bëgg daal nan dellu suñu taalibe gi ñu yara woon bëgg naa bu dibéeree ñëpp nañ dem ci toolaal ba ci tubaru nañ ko yokk te bay ko lépp ngir yàlla yi sa bi jëm Sëñ Tuubaa ku ne ci dëkk di taalibe ku ne ci dëkk di jullit bayuma kenn tijaan mu xaalis ñëpp ndax Cheikh Awa Balla ku dëkk budul ab temps bi jine la aw yiw bu tax nga war ko liggéeyal ngir yàlla aar na la kaaraanga bi war tax nga liggéeyal ngir yàlla waaye bu ñu nee toolaal bi ku ne yebal ko gën a tuuti sa tool te boo amee soxla màng sa waa kër loolu du liggéey yetti at ngi ni waxuma leen ci dara ndax leen seetlu te dégguma kenn soññ ma ko waaye naa leen ko soññ man de te maa ngi cay te ku di fekk ma ci ku dem bàyyi ma ci kon nag bëgg naa ñëpp yeesal ko te yeesal ko ci réew mi kenn ku ne foo nekk tey taalibe bi Cheikh Awa tey wéy ci ndigal donte yow képp fi nekk na nga def bay sa tool bi na nga ko bay ab tool ngir yàlla mu ngi sa tool àll ba boo dee ku nekk fi ñu dul béyee daayira ba mu mën a bokk sama yëndi waaye na nga def sa daayira bu liggéey mu jëm si kër Cheikh Awa ndax sa Cheikh Awa Balla yi rek mooy sunu sas te booy nu am gàcc la ko war ci kër Sëñ Tuubaa bu ñu ko deful mu dig booy la ko war ci sëñ Ibra Faty bu ñu ko deful mu dig mbooy li ko war ci biir kër ngi bu ñu ko deful mu dig mbooy loolu nag caaxaan mënu koo def te ñuy jëf rek ko koy liggéey say morom jëf nga leen yéemal rek loolu amul benn njariñ te nit ñaa ngi dem de nun noo demul rek fii nu taxaw di wax ak fii nu jàkkaarloo muy jumaa ji ñuy jëf rek ko fi taxawal waaye sama maas gi wax kese defuñu ci dara te lu mbokk day xam lam ca bokke loo xam ne wóor na ko ne jëf na ci loo xam ne xelam dana dal waaye ci laa bokki kese la si ab dox waxoon rek bu demul gaa yi def ko bu ñu ko defee seen bopp lañu ko defal waaye defaluñu ko nan dellu ci taalibe bi dellu ci lislaam te jàpp suñu jàmbur ci li ci des suñu yoon nekku ci kon nag loolu mooy ndénkaal li ma leen bëgg a dénk ñëpp lu ngaa ko digal génnewuma kenn bëgg naa gis ko de digal naa la ngay fab saw ñaq di ko jëf ci moom ndax Sëñ Tuubaa suñu sëñ bu baax bii de li ma rawee sëriñ sépp moon gën leen a xam yoon wa gën a gaaw ci yàlla rek ndax jàng ma ne ma ko jàng teew ndax ba xam ko tuddoo ko jëfe mas ngoo ko jàng dugal tëg naa fiq jëf mën ngaa liggéey fa awal joxe ko ngir yàlla te fekk léwul waaye ñaq moom ngir yàlla kenn mënu ko tappale ndax faw ci yàlla dina xam dëgg la ci yow kon fu waay nekk na fa ñaqal yàlla ca li muy liggéey
te muy dëgg ci moom di ko jëme ci kër gi nu dundal ko kër gi dundal ko ndigali sëñ Tuubaa yi fii ñëw ak ndigal sëñ Ibra Faty yi fii ñëw nopp lu amul kët te suñ kilifa gu baax gi nu yilif tey dégg ngeen li mu wax mu Cheikh Mahamadul Muntaxa nee na ku dem ma dem ku demul ma dem te man fas naa leen fu mu geesoo ci ma na maamam jël fa na sama maam rek laa fas yéene fu sëñ Tuubaa gis Ceerno feetam rek ba mu seetlu ko sëñ Tuubaa ne fu ma yenn balaa ngoon Ceerno jas di fen xeñ ci mor ma aw yoon loolee buñ ko wàcc kon na ku bëgg dem ñëw nu dem bëggul dem bàyyi Ceerno moom mu dem ñëpp nag laa woo waaye bëgg naa ñu soppiku ci diine ji fonkaat jaamu yàlla bu baax fonkaat liggéey te jàngal gone yi alxuraan te it àllaa ngi yàlla atte na atte bu leer yéen a ngi koy gis xaaral luñ gàtt gis ko ñi jàng ngir yàlla di kenn déggul ñu xuloo kenn déggul ñu xeex kenn déggul ñu xeexoo kenn déggul ñu gerewante ñi jàng ngir àdduna rek ka koy def la te lépp wàcc ci ndigalu suñu borom rek ba mu ne xale yemu ca ba mu ne xale na jàngal ba mu ko waxee yonte bi yemu xale bismillah bi ko la ko wax bu yemoon ci bismillah bi ku la neex nga def ko sa borom waaye borom boobu mu wax da ko mel woo xam ne ku ko mënul doo moom alla si xalaqal insaan min xalaq ku mënul loolu doo yàlla sa keneen mënu ko fab jëmmin bind ko ci aw ak toqantalu mën yi def ko aw lumb def ko suux def cay cër def cay yax def ci jëm ba lépp mat nga génn ko téye ko mu neex nga génn ko bu la neexee ba ndey ji rey bu la neexee boolu dundal bu la neexee rey ndey ji dundal doom bu la neexee dundal ndey ji rey doom ji te ku ko mën ku lu yàlla kooku la sunu borom jàng nañ ko xamee ba mën ko jàng loolu lañ jàngaloo ñu ko fi ne këpp di jàng leneen li ñuy jàng moom leer na nañ àdduna li ñu jàng àdduna woon na leen bopp loo mokkal rek ka mokkal yow dootoo ko yéene lam yor moom du la yéene la ngay wut loolu rek waral coow waaye ñuy jàng yàlla xëcc wuñu yàlla ñëpp xaj na ci kon la atta bu leer nañ la boo xam ne demul àlaxira jàngal leen seen doom yi diine te yar leen yaru diine te lu waay mën a xam lu yàlla bis na dikk nga rëccu xam-xam boo mën a xam ci jëmul ci yàggal ci jëmul ci yàlla jëmul ci ragal yàlla da nga ko rëccu waaye kat da ne wa man yafxat min dunya salaasan fala yahya si waaxiyatul amr toqan taami an istika bi nain waxil man yaxtadi bihi lil amr nee na yooyu yett ku ko ñàkk sa dund mbaam nga ngay dund non loolu moo di ak ragal yàlla goo xam dana tee dox sa digg def la bon ak liggéey ba am loo tedd loo xam doo tax kenn ay bët ak ku jub yooyu yett ku ko am dundoo dara kon nag na ngeen delloo seen xel te féeteeg yàlla nga dem jàng ba amee certificat ñu la yow léegi mën ta jàng fi da ngay dem jàng ji nañuy naxee waaye da ngay dem ci école yi mag boo jàngee ba ma ko ñu yee da nga jàll nag da ngay dem bitim lu jàng yow ba koo nax lu ko xam boo jàngee bañ na léegi mokkal nga yëpp nag ñu ñoo demal naxe ji boo bëggee nax kii def ñëw kii def ko kenn amatul koo nax loolu rek waral coow li waaye ñuy jàng yàlla xëcc wuñ dara te yàlla du jox mukk te ñi ko nekkal mi ngi leen di nekkal ba faw man kaana lillaahi kaana llaahu lahu sëñ Fall ne du ci am da lay nekkal nàkkal la nan fi nekkal yàlla rek gëm leen yàlla te nekkal fi yàlla seen wër si yi ngeen di kër yi yor leen ko yàlla moo ko yor kenn ku ne ci sa biir ndooy ba nga fam yetti weer la fa suñu borom yàlla malaayika mu fekk la fa tëyëgoo ko bindal la fan ya ngay dund bindal la ngay wërsëgoo bindal la ngay jikkoo bi ko bindal la ngay am bi nga la si bindal la ngay mujj loolu kenn mënu caa yokk dara kenn mënu ci wàññi dara ko xam loolu te wëkkilu ci yàlla moo gën waaye dara mënu si ko ca dolli kon bu leen wéeru ci kenn ku dul yàlla bu leen yaakaar kenn ku dul yàlla bu leen sukkandikoo kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen sukkandikoo ku dul sëñ Tuubaa suñu sëriñ bi bu ñu saxee ci lii rek dara du yàqu te lépp dina baax te day gën di baax da ngeen wakkilu ci yàlla te góorgóorlu ci yàlla sëñ bi bërki na mbir ba fi jóge yàggul te fii ñu taxaw bayu ko feen taxaw bayu ko te taalibe rek ko def kele ma yëkki seet bi fii ne jumaa ji benn dërëm bu jóge bitim réew wala ci edd amu ci kenn gëmu ko woon te ñu ko fekkoon war caa def defuñu ca am nañ gàcce te teewu ko àgg te taalibe rek am def ko ak ñun ci baax ni am nañu ñoo xam li ñu ci def taalibe yi ma yaakaar sax wala yaakaar saxaba sax defuñu ko te duñu murit am na ku ñu wax laaj njàkk jóg ci Ndakar ñuy dox booy mëndur kele ma tàmbalee jumaa ji ba ni mu àggi amul ñaari semaine yu mu fi yónniwul camion xeer te boo xaw ma ko sax mosuma ko gis ak ñeneen ba mu àgg tey jii fii ñu taxaw jumaa ji juróom-ñaari mètre lu këpp te taalibe rek ko def am na benn taalibe fii ñu taxaw nee na bu sa yàlla fekki fan dina indi tapis ko ma ko tey yëpp ba mu daj te du murit nit ñaa ngi dem noo yaccaaral rek kon nag nan fa seen takku nit la lëgee nga yéem amul njëriñ de parce que yéene def lu ñuy yéem moo gën di yéemal ay jëfi jàmbur
na ñëpp futuku liggéey te sax ci jaamu yàlla te sax ci liggéey te yéenante jàmm jullit ak morom dañuy yéene jàmm ñu bokk yàlla te yéene jàmm tey topp yàlla moom kenn déggalu leen dara ñu xëccoo àdduna da ngay déggal te àdduna mu naka jëkk ku mu saxacoo ku ne faaw ci loolu da ngay mujj lii xew te jékkul bi rek bi xew bi fi Sëñ Tuubaa nekk politique baa ngi fi boo Carrefour ngi fi Blaise ngi fi Ngalandoo ngi fi Thierno Bira ngi fi ñëpp ngi fi waaye seen yoon nekku si woon dañoo ne si lañ war a ne ak ñañ àndal rek moo tax seen yoon nekku si ñoom ñoo doon xëccoo àdduna anam fuñ luñ mujj ñoom ñu féete wooye nag yàlla ku ne gis na leen yàlla defal ñoom ana seen jeexit ñoom loolu ku mu yëwul dara du la yee nan dellu ci yàlla suñu borom te bàyyi waa àdduna la seen Fall wax bàyyi lu sow beeg waa sow bi te ñëw ci fii Sëñ Tuubaa liggéey te jaamu yàlla nee Sëñ Tuubaa def ba am cërëm bi ci yàlla am cërëm bi ci àdduna jom rek la daa am jom yàlla daa am jom ci jaamu yàlla ba am cërëm bi am jom ci àdduna ba def yëf yi boppam Mbàkke Bawol gay la feeñe Mbàkke Kajoor gi la yàlla fi kër bàyyi ma ko sanc waaye ba mu diir lu bàyyim ne fuuralu dara ba fi bàyyim jógee la dellu Mbàkke Bawol ba mu demee yàlla andil ko lii mu ko may mu tàmbali feeñ ay bokkam xajatu ko lenn sempat fa ci ne fi dem ci Daaru Salaam ba Daaru Salaam ko mu dem Touba foofee mu tëdd am na fu bépp gouverneur am na fu weer ak fukki fan mu ñeent fukki bis yu kenn xamul fu mu ne daal fekk ko fi lu xob bépp yu dal ci kawam mu ñaan fa borom ba xal ba am la ko yàlla lam ñaan lépp yàlla feeñal ko tey loolu mooy jom mu jóge fi Sëñ ci Mbàkke Bari fa la jóge dem ci géej gi am juróom-ñetti at ak ci biir noonam loolu la ñuy defal ko ci lu bon loolu fa la ñu yóbbu tumuraan nga ñu defal ko moom faaliwu ko nekk li mu sàkku ci borom rek ba am ko mu jóge fi ñu yóbbu ko gànnaar defe ne bu ne foofu day am faiblesse ci kanamu naar yi mu dem faru naar yi jébul ñu jóge fi yàbbu ko jël ca digg àll ba diggante Thièyène nag Linguère juróom-ñaar fukki kilomètre diggante Thièyène nag Louga juróom-ñaar fukki ñu ko cëpp ci digg àll ba noppi di tere ko fa dem te teewul ñëpp te teewul fa la mokki ñoo ni ko njëriñ fukki at ak juróom mu bëgg naa siyaare si Maam Mor Anta Sali mii di bàyyim rek tubaab yi bañ ba moom yéen a jooju la yóbbaale loolu ku ko sëb sëriñ def yow loolu lay xabal ak looy tiitati boo amee jom nan roy sëriñ bii te topp ci moom te woy ci moom te bañ a déglu kenn bañ a déglu lenn nit ñi ñoom naka jekk ba na soobee nit ñi bokk fu ñu xëy ci ndey ak baay waaye mosu ñoo bokk bëgg mosu ñoo bokk lu ñu wut mosu ñoo bokk lu ñu ko wute mosu ñoo bokk fu ñu ko wute ñu wut lu baax ñu baax ne képp la ñu àndal ñu wut la teel si ñeen képp la ñu àndal te kenn mosu àdduna ba am ko damoo ko ko gën a sonn bañ am na ko moo ko gën a ñàkk yàlla képp ba am ko damoo ko ñëpp ñaale ci waaye lu loolu boo wuti àdduna loo ko am nga ci sa torse la mujj kon àdduna dara bànneex xaju fi naqar xaju fi am ñàkk xaju fi ñàkk xaju fi am alaxira rek di xam moo di am ñàkk alaxira képp di ñàkk li ko waay nun julli nun góorgóorlu ci lislaam bi téye ko nun taalibe yi nun téye yoonu sëñ bi te rafetal ko te fas yéene boole bokk ci ñuy dundal yoon wi te bañ bokk ñuy dundal yoon wi rek dundal yoon wi amul njëriñ dundal yoon mu am njëriñ te yoon jëf ak passif ak ko bëgg ak ko nangu ak xol bu toj moo koy dundal ku ci bëgg bokk loolu nga ci bokki loolu laa noonu faw dinaa leen ko wax la ci des mooy dina wàllu adduna bi ñi nga xam ne man baaxoo mu sax ci bis di ci wax lu jëm ci adduna waaye nag réew mi am na ci naax loo xam ne ñi koy jiite war nañ cee xippi seen bët mooy gor yi liggéey di fab saay si di ko fab di fooye ñu di leen seetaan rek di wax waxi caaxaan loolu war naa dañ ndax bu duñu fay mujj du baax la te an réew mi seen àll jeex na diggante yi Mbàkke Kajoor ak Daaru Manaan xam naa fi lépp junni xam ñu fi fab diggante daa wér te tund yëpp noonu la mel te boo waxee da ngay jàpp si loo xam saay bi yor otom yori ponkalam yori ngànnaayam yori téléphone am nekk ca Ndakaaru téléphone ak ay saay si ne fii duy otom ba mu fees mandal ay jox leen yàpp ñoo lekk ba léegi mu jox leen sàggar ñu naan jox leen gànnaay jox leen téléphone ñi toj fii ñu joxante rendez-vous naa dem kër daam doom danaa dem kër Samb danaa dem kër dem heure sàngam laay jël xare nan fekk béréb sànga bu xaar yi génne balaa ñoom ba nga kër fekk oto ba nga tax ñu teg ko ci meng na nga koy jàppi te sàndarma yi jox ñu leen benn port sàndarma tenib kese rek lañ dese sañu ñu enquête kenn sañu dóor kenn toog di wax koo ne yow mën a duman loo ko mën dina amu ci beneen sañ-sañ loolu du sàndarma kaso yi ñuy wax du kaso ndax saay si lee kaso yi ngeen seen kër kaso boobu doo xiif doo mar lépp la fekk boo amee ñaata at ñett ñu ne gaa baal nañ lay génnal loolu du kaso as gor ba muy ragal kaso tumuranke ga toroxte yaa tax
na tubaab yoon def ku def ñu def la ko toroxal ci kanam bi kon léegi càcc gi nañ gendarme yi nañ jox beneen pouvoir ak police yi ñu mën a liggéey réew mi téye ko ci digg téye ko ci dëgg droit de l'homme ak yëpp wax caaxaan rek la dooleel saay-saay si rek la dooleel pokati képp la droit de l'homme bañ ko wax ku juba tax waaye ku dëng amul droit ci lenn nañ jubbanti réew mi teg ko ci dëgg réew mi dem loolu rek laa bëgg na waxtaane yéen ngeen bal ma àq yéen ñëpp maa ngi leen bal àq leen bal àq te ñaan ngeen balonte àq te jéggulu yàlla seen borom te sax ci di ko jéggul te di ko tuubal te di ko jaamu yàlla mi muy dimbali ab jaamu yàlla na yàlla saxal te lam gërëm yàlla na yàlla féewale la muy tere yàlla na ci yàlla musal la ñuy juum di ko def yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na yàlla jéggal julli yëpp mboolem waarakat yi ci réew mi mu tijaan mu xaar ñu baax ñëpp wax nañ ba sonn seen wax yooyu yàlla bu ci dara neen yàlla na leen ko yàlla fay ñi ñu koy waxal yàlla na ko yàlla def seen xol yi ba ñëpp xol yi lislaam sax ci bennoo sax ci diine jenn rek la lislaam jenn rek la tan roy mag ñi nan roy mag ñi nan roy mag ñi mag ñi rek fi def yoonu tër li may wax ci sama bopp laa ko tàmbale ku tëdd bu guddi nga taarase bu yow képp si ngeganaay loo wuteeg doxalinu mag ña lu mu doon rek na la wóor na yow yaa jum waaye mag jumoon bu dee ci diine ji bu dee ca jom ja bu dee ca ngor ga bu dee ca jub ga bu dee ca lëgi loo ci wuteeg ñoom rek yow ma xam sa da nga xam ne yaa jum waaye mag jumu ñëwoon kon nan dellu ci yoonu mag ña buñ bëggee dem wasalaamaaleykum wa rahmatullah